Khelcom audiovisuel. Khelcom. Bismillahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen baalu àq di leen baal àq di jiital ci nuyoo bi ak ziar bi sunu kilifa yi fi teew di njabootu Serigne Touba gi di jël ziar bi di ko teg ci loxol Serigne Mounirou Mbacké mu tegal ñu ko ci mbooleem njabootu Serigne Touba gi fi nekk. xanaa bu ngeen gisee mbooloo mi teew ak fàttali la rek fàttali ni ko sunu borom waxee dana jariñ ci gëm te ku nekk xam na ne bu ñu masaana jublu juróomi fan ci septembre am na màggal waxee daanañ ko amal fii ci Palma di ko def ci turu Daayiratu Salaam ci ndigalul Baye Aliou Touré muy jëriñ ni Daayiratu Salaam ci kilifteefu Serigne Mounirou Mbacké di leen xamal ni ñu ngi leen koy fàttali li ñu leen ko daan fàttalee at mu jot nga xam ne bu ñu ci masaana toll danañ ko def kon loolu rek lañ leen di fàttaliwaat bu ngeen gisee jotaay bi ngeen xam ne loolu rek lay fàttali ñu ngi leen koy fàttali bu baax di leen xam ne juróomi fan lay doon ci septembre ñu ngi koy defee ci kër Serigne Touba gi nekk Aréna foofu lañ ko fas yéene defee ñooy teewee bis bi nag mooy ni ñu ko waxee kuréelu xasida gi ñoo koy jàng ak Serigne ak sa Samb dina fi teew incha allah xam naa foofu daal lañu waxoon na ngeen fi ubbi su ko defee dinañ jox kàddu gi bàyyi bàcc bi mu soññu mbokki taalibe yi nga xam ne bii ñoo fi teew dinañ joxe Serigne Abdou Khoudoss Diop mi nga xam ne bii moo fi taxawaayu xidma gi mu soññee wax ci xidma gi ak Serigne Mor Bey bi nga xam ne moo fi teewaayu képp koo xam ne gi mooy taalibe yi nga xam ne bi ñoo yàgg a taxawal bis bi waa kër Serigne Mounirou Mbacké yi foofu loolu daal lañ ci amoon ci loo xam ne bi moom lañ doon ubbee ngeen baal ñu àq ci kàddu yi li ci dëng rek ci ñun la waaye niñ ñu ko waxoon mënewuñu ko noonu wasalaamaaleykum wa rahmatullah. salaamaaleykum ngi siyaare ñëpp tey ñaan yàlla nu ma seera gàttandu di am mbégte bu baaxee ci jataay bi ñu toog defe naa ñi ko bàyyi xel te jamono bu nekk ñu daan ko seetaan ci ni ñu ko daan amale bu ñu gisee jataay bi ak kàddu yi fi am dañuy daal di xam li waral bis bi ak li waral daje gi bis bi wax dëgg yàlla di bis boo nga xamante ni bi njariñ yu bari la làmboo wax naa ko léegi di bisub cant nag bu wér a wér a wér waaye di bisub jaamu yàlla bu wér sante ko Serigne Touba li ci gën a taw feexe ànd ceeg sunu sang bi di Serigne Mounirou diiru bi mu fi nekkee naam dongo yi di ko dundal waaye bi mu ñëwee mu am yëg-yëg ak pasteef ak it ànd gi muy ànd ak dongo yi ci biir liggéeyu Serigne Touba bi mu xam ni moom bu fekkee dinañ ko may bis boo nga xam ne dañ ko koy tudde wala mu cay dox wala la man lépp mu di ko ca def ànd gi beeg taalibe yi mooy juróomi fan yooyu yi nga xam ne dañ koy màggal ca Ndar léegi ndongo yi nangul ko mu wane ci pëstéef ak yitte yi ma sëkk jamono bu net ñuy sant dongo yi ñu gën a yeesal pas-pas yi bu baax a baax ngeen ko gisee barab ba nii rek la laaj liit mooy li fay xew ba waxtu yi fa am jeex nu wëlbati ko di ko dundal jamono bu nekk ci kër Sëñ Touba gi nga xam ne moo nekk ci Touba Aréna tey jii ci ajjuma ji noo ngi daje fii ñu daje ci Touba sa Poubla xam ne jamono bu nekk ajjuma ju nekk fii la ñuy daje comme ni ngeen ko gisee nii donga yooyu ngeen gis ñu yëkkati fi xasida yi ci ndigal sëñ jëwriñ sëñ Modou Diop mi nga xam ne mooy jëwriñu xasida yi li ci des mooy sikkar soos yi ngeen gis nga xam ni donga yi ñoo koy ànd ak sëñ Aliou Mé ak Baye Fall ci ndigalal maam Thierno Sylla ñoom it fas nañ fi yéene wane seen yitte bu baax a baax jàng alxuraan jàng xasida ndax it bés la boo nga xamante ni bii jullit yépp a ci war a célébrer war cee sant bu baax a baax ndax fee nga xam ni fa lañ koy màggale boo demee Sénégal fenn fu nekk mbokkum jullit dana fa jóge dem Ndar pour dem barkeelu yi ca bis boobee ndax foofee ca Ndarkat fa la njoñewoon lislaam sëñ Touba dem fa dagg buum googee te yet jógul paaka jógul deret tuuruwul kon nun am nan tawféex bu bis ba ñëwee nu sant bu baax a baax
kon ki nga xamante ni bi mooy sunu jëwriñ it dinu ci soññi jamono bu nekk muy soñ Munir te bu toogoon fa mu toog it donga yi def ko kon noonu koy sant bu baax tey ñaan mu yàgg koo ànd ak donga yi lépp ju ci ay ngërëm it ak tawféex it yàlla na nu sëñ bi dajalee moom wax dëgg yàlla sant nañ bu baax a baax a baax te ñaan it wax dëgg yàlla donga yi yéene juñ ci am rek yàlla na ko sëñ bi mott di doole Cheikh Ibra xam naa noo ngi jéggalu bu baax kàddu yi gudd na waaye nag yéene ji ak pas-pas bi rek li ci des xam naa lépp bu agsee ci dong yi nañ ko jàllale incha allah yàlla na maam Cheikh ragatal asalaamaaleykum wa rahmatullah. asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu benn ku si nekk si turam ak si santam di tuub kàddu yi ñuy yëkkati si kanamu sang si rawatina Sëriñ Almuniru Mbàkke di yëkkati suñu kàddu si turu daayiratu asaabul janna bu Sëriñ Muniru Mbàkke di leen xamal ni kàddu yi ñuy yëkkati nag ñu ngi ko jëmale si li ñu dëgmal mooy le 5 septembre bisub cant képp kuy taalibe war nga see sant ngir li ñu sëñ bi defal moom la ñuy woote fii si Touba Palma de Mallorca di ci sàkk teewaayu mbokki jullit yëpp rawatina mbokki taalibe yi bàyyi ñu kenn fépp fu waay nekk si île bi ñu ngi lay woo di sàkk seenu teewaay di sàkk suñ borom yóbbu ñu seeg jaam ñu daje seen ngërëmal sëriñ bi si barkeb sëriñ bi. ñu ngi delloo siyaare waat baax a baax tey tuub kàddu yu baax di ci siyaare bi son sang bu tedd bi di sëriñ Muniru di ko ñaanal ci barkeb xasida yi sëñ Tuubaa suñu borom dolli koo kàttanal ak mbooleem njaboot sëñ Tuubaa yëpp ñuy wax ci ndigal jëwriñ ñu xidma muy sëriñ Basiiru ñuy soññ dongay xidma gi yëpp ci bis bi nga xamante ni moom lañu demal muy 5 septembre ñoo ngi soññ mbooleem donga boo xam ni tënku nga ci xidma waaye di ko fàttali mbooleem suñu mbokk jullit yi nga xam ne ñoo nekk ci île bi yëpp foofu waaye man di nekk ñoo ngi leen di fàttali bis bi nga xam ne amuñu lu dul moom muy 5 septembre ñoo ngi koy fàttali mbooleem jullit yi nekk ci île bi yëpp te di leen ko bàyyi loo xel di ko fàttali mbooleem taalibe Sëñ Tuubaa yi nga xamante ni nag ñoo nekk ci île bi foofu waaye man di nekk donte ko kenn nit doo nga fa ne na nga jàpp ne dox na noonu sunu tànk ñëw ba ci yow ngir yëgal la bis bi ne la bis bu rëy la bu fonk la ci ñun kon ñoo ngi koy fàttali mbooleem donga yeeg taalibe yi yëpp di ci woo ñëpp nag ci digal jëwriñ baase doon na wax ne mbooleem waa Xidma gi kon ni doon taxawee bis Sëñ Tuubaa yi fi jaaroon yëpp nan xam ni bis boobeeg bis bii rek ñoo yem kon na ci ñoom ñëpp jàpp kon nan taxawoo woon ci alxuraan ji xasida yi ngir waajale ko bis yi ak berne ba ak liggéey jaak yëpp nee na ñu ngi ci woo mbooleem waa Xidma di ci woo mbooleem taalibe Sëñ Tuubaa waaye di ci woo julli ci dëkk bi yëpp ñoo ngi tàllal ñëpp loxo bëgg kenn ku nekk ñëw jàpp ci te jëmmi Sëriñ Tuubaa ji dong tax kon ñoo ngi woo ñëpp di jégalu bu baax tey baal àq ñëpp yal nañ ci borom yóbbu ci jàmm ñu fekk ko ci jàmm ci barkeb xasaayid Sëñ Tuubaa yëpp. La ilaha Khelcom audiovisuel.